jere ngeen jeuf mbokk yi ci and beek tewlu bi sen télévision Sahel TV ñu dik ken ci xabar li ci gëna fess ñu kay doré fele nak ci palais bu droit de l'homme lu soxol fele ci nek ci Genève and ak ci wa Nations Unies ñom nak ci app jotay bo xamni amulon nan ko tay nak ci alarba bi daldi ko yëkëti nak nonu ñu doon difa waxtane dossier bi nga xamni soxol na Sahara Occidentale nak nonu timit am ay réew yo xamni tew nan fofulé nak nonu sunu jeewrin bi nga xamni moy Ismaïl ou Cheikh Ahmed ñu denk ko lu jëm ci walum bitim rew mom téwon na fofulé ak wa Maroc ñom timit ñewon nañu ak Algérie nak nonu timit ñuy waxtané lu jëm ci walum Forum Polisario mu doon app waxtaan bo xamni dinañ ci yëkëti ay cadeau ngir xol dal nan la ni def ci waxtaan bobulé ba lepp lo xamanteni dal bëgg nañ ko mu daldi déllu ci wat té téggu ci yoon batay ñu daldi and ak jeewrin bi nga xamni mom lañu denk cadeau nguur gi ko kulé Sidou Mahamm mom timit ci ay cadeau ci conférence de presse au conseil des ministres jakarlo ak taskatu xabar yi yëkëti ay cadeau yu am solo jëmele ko nak ci li nga xamni mom lañu yëkëti manam soxal la G5 Sahel ci app mbir mi nga xamni dajé bu reuy bu ñu fi wara amal suba japp juroom ben fan ci décembre bi ñu nek ñu daldi ci waxtani lepp lo xamni dafa soxal la G5 Sahel li nga xamni moy kurel bi nga xamni dini xex lepp lo xamni da fay jëm ci terrorisme waye indi karange ci rew mu afriki anaka nonu dinañ ci waxtane lu bëre lo xamanteni dal soxal na rew yi nga xamni ño nek ci kurel bi di G5 Sahel li nak mu doon app sommet bu ñeek ñu dal diko amal la fi ci rew Mauritanie anaka nonu timit muy wax ci programme bi nga xamni dinañ ko yëkëti soxal lu jëm ci walum financement ngir rek ligéy bi mëna téggu ci yoon na batay ñu daldi and ak ki nga xamni moy jeewrin bi ñu denk lu jëm ci walum équipement ak dem dik gi kokulé di amal mint mouloud mom timité yëkëti ay cadeau ci conférence de presse bi ngir wax ni dal lepp lo xamni dafa soxol dem dik bi waye rawatina lu soxol aéroport bu international bu Tunisie ñu gis ni dal ligéy bi nga xamni wa def nañ ko ci ak lepp li ci war ñom nak accord bi nga xamni signé nañ ko ak société bi nga xamni mom moy Afroport mu doon ab mbir mo xamni ñom nak dini way di seytu lu jëm ci walum aéroport bi rawatina aeroplane yi nga xamni ño fa nek japp nak ñaar fukk ak juroom at yi nga xamni mom lañu jëm mu doon ab mbir mo xamni daf ko jotté joxé ci taskat ak taskatu xabar yi ci conférence de presse yi nga xamone amulon nan ko ci conseil des ministres nak nonu and ak force armée bi nga xamni ñom nak ño nek G5 Sahel ñom timit li nga xamni ñeexal na lu jëm ci walum financement ñom nak lolu bokku na ci seen ay mbebet ngir ñu daldi am financement bobé ngir nak ñu mën ci liggéey ngir daldi taxawal kurel bi bu mu deugër ndax té gis na ni ñom dal ci bërepp yi nga xamni ña nga fa am fa nak ay base waye nak nonu fi ci réew Mauritanie am nañ fa timit académie bo xamni bu am solo ngir nak tagat ñi nga xamni na lañu ci ay officier formé wat len ngir ñom timit ñu gëna am nak daraja ci kaw waye rawatina ligéy bi nga xamni dañ leen di ko denk ñu gën ko mëna def nak nonu ak ñi nga xamni ñom ño fi ñew ngir daldi gisante ak ñom waxtaan ak ñom lu soxal ap ligéy bi nga xamni G5 Sahel mi ngi ci yëngu bobu batay jeexal xabar yi fele ci rew ma Senegal ci ap Tissak Nakar ki nga xamni mo genni aduna ko kulé di Sidi Lamine Niass mom timit mu nekkon ap directeur PDG War Fajri TV nek nak kilifé diina xela matchalu ci jëm ci walum diiné mom nak genni aduna demb fele ci rew ma Senegal ñukay ñaanal yalla rek suuf sedd ci kawam and bi ak tewlu bi sen télévision Sahel TV di len jox digraje ba leg inshallah ci len xabar